أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di baax leen siyaar di leen fàttali le yéen ngi ci seen bii di sàkku ngërëm nga xam ne seeni njariñ rek dañu leen indil di ci sàkku ngërëmal yàlla ñu leen doon indil nag naafile koor gi muy naafile yi ñuy woowee naafile Sëriñ Suhaybu di naafile yu am njariñ ñu tolloon nag ci guddi juróom benneel gi Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ne naafile gi ñu koy jagleel képp koo xam ne julli na ko mel na rek ku julli ca maxaama Seydina Ibrahima junni yoon boo demee ca Makka am na barab bu ñu woowee maxaama Ibrahima ñi aji Makka xam nañu ko xanaa bu ñu ajee nañ fa julli ñaar rakka nee na képp koo xam ne julli na naafile gii ñu jagleel guddi juróom benneel gii danañ ci ñëw bu soobee yàlla mel na ne ku dem ba foofa julli fa junni rakka te mel na ni ku dugg ba ca jumaay Makka ja julli fa junni rakka moom it mel na ni ku dugg ba ca jumaay Makka ja julli fa junni rakka mel na ni ku saraxe junni dërëm mel na ne ku saraxe junni dërëm te mel na ne it ku fekk junni nit ñu xiif mu leela leen mu jox leen ñu lekk ba ñu suur mel na ne ku fekk junni nit ñu xiif mu jox leen ñu lekk ba ñu suur te bu jullee julli gi ba noppi nag bu ci ñaanee ñaan nga des na ko nangu julli bu jullee ba noppi lu mu ci ñaan rek insha allahu rabbi des na ko nangu te lan mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wépp mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam xeet wépp mel na ne ku leen jox ndogu te bu faatoo ñu boole ko ci ña dee ci jihaad ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad di xareel lislaam ba seen bakkan des ca ci julli gii Sëriñ Suhaybu nee na bu faatoo des na ko boole ca ñooña mu ne te des na ko musal ci mettitu dee ku ne xam na ne dee ak ni mettee des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam des na ko defal mu bokk ca dari àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel na jant di xeeñ gëtt te buy dekki dana ànd ak leer gu mel na jant di xeeñ gëtt gu neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonente lay bokk bu ëllëgee kon julli gu am njariñ la naka lay demee nag julli gu gàtt la ñaari rakka lay doon bu ci ne fatiha ak qul huwa allahu ahad fukki yoon ak ñaar 12 fois ñaari rakka lay doon rakka bu ne fatiha ngay jàng ak qul huwa allahu ahad fukki yoon ak ñaar kon julli gaa ngoogu di julli gu am solo di leen wax rek ngeen di ko bàyyi xel ba naafila ak ëllëg gi insha allahu rabbi di leen ñaan rek ngeen di abonné tey bañ a fàtte bés ci cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot suñu vidéo yëpp di leen wax rek ngeen di bàyyi xel naafila yi kon ba beneen ak jàmm insha allahu rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh